plainte boobu ku ko dégg rek xam na ni juge Maham Diallo kenn sant ko au fait mu déglu loolu il faut ñu dégluwante. Juge Maham Diallo dañ ko dénkoon pour mu enquête ci viol bi mu doon enquête déglu ñëpp ñi nga xam ni waroon na leen déglu ñu limoon leen ci l'enquête gendarmerie ba mu déglu ñi mu war a déglu na Adji Sarr déglu na Aïssata Ba déglu na Moussa Ismaïla sax Coulibaly déglu na Ndeye Khady Ndiaye déglu na ay masseuses confronté na Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye déglu na Ousmane Sonko confronté na Ousmane Sonko Adji Sarr ay avocat moom Ousmane Sonko wax juge bi ne ko fokk nga déglu ñii juge bi woowaat ñi mu waroon déglu leen déglu madame Tall déglu capitaine Touré déglu Alfousseyni Gaye déglu ki nga xamante moom mooy Mbaye Bongo wala Mbaye audio di moins déglu ñëpp. donc bu dégloo ñoom ñëpp ba noppi day boucler dossier bi loolu mooy le dossier est clôturé, l'enquête est clôturée. Ça ne va pas dire que ni non lié la wala amul preuve benn ñaare bi mooy la question nodale dans une affaire de viol, question fondamentale question bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy Ousmane Sonko est-ce que tëdd nga ak Adji Sarr ou pas. C'est pas ndax dañu complot, c'est pas ndax Adji Sarr dañu complot Ousmane Sonko, c'est pas ndax Mamour Diallo dañu complot Ousmane Sonko du loolu. Mamour Diallo yi buy ji na ñëpp ñu waroon déglu nañ leen juge bi du laaj ne Ousmane kan moo la complot wala Adji Sarr kan moo la yónni déedéet Ousmane Sonko ndax tëdd nga ak Adji Sarr ndax ba ngeen tëddee c'est consenti ou c'est forcé. Maintenant kan moo la yóbbu boppam kon juge bi du dem di gëstu ji ci ndax dañu woo déedéet yow yaa demal sa bopp. donc juge bu déglu loolu yëpp ba pare maintenant lan ngeen war a jàngat ci déglu bi mooy ci question fondamentale yi nga xam ne Maham Diallo déglu na ko ni mu war a déglu Ousmane Sonko li ko intéressé moom tontu wu ci. c'est-à-dire que du Baye Mbaye MC du madame Tall wala ay déedéet c'est pas ces gens-là déedéet li intéressé juge bi mooy Ousmane Sonko dem nga suite boote mu ne waaw donc fa lañ ko jiñee loolu la ñuy woowee ay faits concordants yi juge bi ci lay yem yaa ni périphérie maintenant faits concordants yi mooy buñ nee diw rey na diw crime la dañ naan ndax diw moomu dem na ci le lieu du crime ñu ne waaw buñ nee enquête dañ lay laaj par exemple ne la diggante heure sangam ba heure sangam foo nekkoon xam nga moom d'après le médecin légiste dina xam heure bi waa ji deewee maintenant ñu ne diggante heure sangam ba heure sangam foo nekkoon nga joxe alibi. Est-ce que Ousmane Sonko am na alibi amu ko donc diggante bi mbir yi amee Ousmane Sonko kon dem na Sweet Beauté son téléphone a borné moom ci boppam wax na ni dem na Sweet Beauté les masseuses nekkoon foofu wax nañ ko tout le personnel de Sweet Beauté wax na ni effectivement Ousmane Sonko a été dans les lieux du crime ñu jël ko tegee ko ne donc moom foofu amu fa lay. deuxième bi nga xam ne moom la juge bi di enquête moom mooy ndax xam nga Adji Sarr wala xamoo ko Ousmane Sonko donc xam na Adji Sarr parce que mënoo def crime ci koo xamul mënoo def crime ci koo gisul donc ñu ne ko ndax xam nga Adji Sarr ou pas si ki sàkk amul ci ne Ndeye Khady Ndiaye nee na juge bi moom moo boole Adji Sarr moom moo wax Adji Sarr nay maase Ousmane Sonko donc ñoom ñaar na nga doon maasante donc boobu la dégg nañ ko ne maa ngi wax yéen ci fait concordant yi ñu ne donc Adji Sarr ak Ousmane Sonko ndax wéet ngeen wala wéetu leen parce que pour qu'il y ait viol il faut que les deux belligérants ki jiiñ ak ki ñu jiiñ ñu wéet ñoom ñaar wéet nañu loolu ci gisaaka amu ci. Aïssata Ba moo ko wax dans l'enquête préliminaire aussi bien que dans l'enquête du juge d'instruction. Aïssata Ba a dit Aïssata Ba moo wax juge bi ne ko Adji Sarr daf ma ne naa génn Adji Sarr daf ma ne naa génn donc ñoom ñaar wéet nañu muy ñett. donc fait concordant yooyu mu leer dafa leer ne dem na xam na wéet na ne tuyee dafa am solo dem na
xam na wéet na maintenant nag loolu yëpp taxul mu dugg mais ndax yi sëy nga wala sëyul loolu mooy question nodale bi. Adji Sarr ba ko juge bi wooyee da ko déglu da ko ñëwaatal ci mbir yi mu expliquer lépp mu demee ñu gestu ne Ousmane ndax kii li ñu wax nii jiiñ na ko loo ci xalaat mu ne du ma ci tontu parce que dans quelques mois je suis le président de la République du Sénégal audition ba ak confrontation ba li mu wax loolu la wax donc question fondamentale bi mooy Ousmane Sonko nee na du tontu ci ndax sëy na wala sëyul kon foofu juge bi am na loo xam ni tegee na ko ne ñu ne ko ndax Adji Sarr ndax relation bi ngay wax ne kii dañu séq ak yow ndax c'est forcé ou pas Adji na dañ ma forcé Ousmane ne c'est ma vie intime bu ma ci wax donc ñaari question yi ci ki jiiñ ak ki jiiñ ñu woo leen confrontation pour ñu indi parce que loolu mooy confrontation daal ñu woo leen confrontation pour ñu ñëw leeral kii wax kee tontu kee wax kii tontu Ousmane tontuwul donc ginnaaw bi mu leen juge bi ne ko dem na ginnaaw bi mu leen juge bi ne xam na ginnaaw bi mu leen juge bi ne wéet na daan ñaari mbir yoo xam ne da nga koy leeralee tribunal loolu mooy docteur bu enquêté ñëpp ba pare mettre juge bi tëj na dossier bi donc mën nga jël nag dossier bi yóbbu ko ci tribunal ba loolu mooy clôturer dossier bu clôturer maintenant enquête ba pare day bind bataaxalam maintenant pour ñuy jubiler non lieu mënul am ci dossier boo xam ni le principal concerné le principal accusé refuse de répondre aux questions essentielles mooy ndax ñam na wala ñamul ngeen baal ma ci wax ji ndax sëy bi nga sëy c'est forcé ou pas donc c'est ça le problème et Ousmane Sonko refuse de parler de cela il a refusé catégoriquement le refusé droit wam la son droit le plus absolu de ne pas répondre waaye keneen ki accusé yi lam accusé droit wam la ne daf ma tëddee te fekk nanguwuma le juge t'a posé des questions tu refuses de répondre mu boucler enquête am nag maintenant ne leen yéen ngeen jaxase ba ñu ba war a mën a enquête ba mu leer seen bopp ndax kii def na wala deful wala ndax kii am li mu wax leer na wala leerul tribunal lañ ko war a mën a faram-fàccee donc ginnaaw ba loolu yi mënul am parce que tout simplement Ousmane Sonko tontuwul ci mbir yi juge bi maintenant bu boucler dossier clôturer mooy tëj enquête c'est pas que Babacar Touré en train de dire clôturer mooy tëj enquête bu ko tëjee nag maintenant ci ngay jël décision bi bii décision mënul nekk noonu mënul nekk parce que tout simplement dafa am ay faits concordants yu clair mooy Sonko dem na Sonko wéet na Sonko xam na donc yooyu leer na maintenant yaa rey wala rayoo c'est-à-dire que dama bëgg ngeen déglu baa li may wax c'est-à-dire que bu fekkee dañ génn ni crime dana dem naa xam naa ki ñu rey wéet naa ak ki ñu rey ci heure bi nga xam ne wax nañ ni ci la waa ji dee mu des maintenant ki la jiiñ ak yow nga ne du ma ci tontu est-ce que xalaat ngeen benn yoon juge bi tëj ne non kii voilà maanaam ngeen mu am ay audio yu génn ci biti rek juge bi ne non fu mu toll nii moom damay tëj dossier bouclé ko noonu la laay jox waa ji pourquoi parce que tout simplement am na ku ma indil ay audio naa maa ngi ciy ñëw léegi déedéet ndey mbili mi tontuwul loolu moo dal Ousmane Sonko moo tax juge bi tribunal la ñu yóbbu ñoom ñaar ñu àttee leen dañ leen di àttee ci li lënt parce que dafa am lu lënt li lënt maintenant ci yoon li lënt ci justice mooy ba ñu wéetee lan moo fa xew ba ñu wéetee c'est-à-dire qu'est-ce qui s'est passé foofu nag la ay éléments de preuve di génnee Adji Sarr ñu ne ko ba mu wéetee lan moo fa xew mooy daf ma yàqataan daf ma violé dafa sëy man te nanguwuma ñu ne ko fan nga ko teg ay avocat Ousmane Sonko bu boobaa ñoom ñooy indi la culpabilité à partir de preuves claires ci la lëntoon Ousmane bañ cee wax ñoom ñooy indi des preuves yoo xam ni mooy noppiloo Ousmane Sonko ses avocats ay avocats ñoom ñooy indi une stratégie de défense boo xam ni moom mooy génne lii nga xamante ni moom la ko Adji Sarr tuumaal maanaam mooy fi ñu sukkandiku seen ligne de défense mooy complot bi
ñu leeral ko ci kanamu Sénégalais yépp complot bi lan la donc loolu mooy wax ji donc loolu ci kanamu juridiction de jugement lay leere c'est pas ce que les gens veulent vous faire croire loolu ñaar la ñetteel bi mooy les audios yi ngeen jàpp ne déjà ay audio yu baax la c'est faux et archi faux mais même bu baaxoon c'est pas recevable chez le juge parce que c'est illégal wax naa leen bataille toute preuve acquise illégalement est sans fondement juridique et par conséquent irrecevable koo enregistré wala nga enregistré ko boo demee ba tribunal c'est pas recevable dafa mel ni lorsqu'un policier ou un gendarme officier de police judiciaire dans une enquête ñëw ci kër jàmm ne damay def perquisition sans un mandat de perquisition dûment signé toute preuve bu mu fa jëlee est irrecevable day yàq procédure pénale dans une procédure pénale cette preuve est irrecevable mënul nekk donc pour ci cappi ak di wëññi balay boo ngeen dal foofu donc ces preuves sont irrecevables. Maintenant, est-ce que l'opinion publique, ce qu'elle dit, est recevable chez le juge? Non. Le juge, il est dans les faits. Le juge, il est dans la vérité du dossier. Moi, là, que nous dit. C'est pas Madame Tao Mokoy Wakal, ou la capitaine Touré, oui, c'est pas ça. Ce que le docteur Avoussé Negaï dit, c'est son problème entre lui et Babacar Touré Kemou, ce qu'il dit. Ce qui intéresse les juges, moi que preuve yi nga xam ne Adji Sarr déposé na ko au niveau du parquet mu ànd ak plainte ay avocat am téye ci ay preuves yoo xam ni du yoonu parquet newu ci yoonu juge bi newu ci ñoom ñi ngi xaar ba jugement ba ñoom ñu génn loolu donc Ousmane Sonko yi ay preuve complot mi ngi ko téye di xaar jugement bi pour mu génn quoi qu'il en soit ñaar lañu woon ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp taxaw nañ Sénégal yëpp di leen déglu ñu ne procès lañu yàkkamti Adji Sarr wax na ko je réclame un procès public Ousmane Sonko daaw ba mu gisee ces milliers de jeunes taxaw dafa ne procès bi da doon suba donc dossier bi clôturé nañ ko Adji Sarr réitéré waat ne procès public lay laaj mais fu mu doon ni Ousmane da waxoon naa ne ko sànq moo toog ci pegg géew bi ànd ak ñoom Guy Marius Sagna ñoom Kéwou Lowa ñoom ñu yor ay gàtt ak saafara di ko tuur rek Adji Sarr moom dem na bu yàgg ba préparé ba takk ngembam mi ngi ci digg géew bi di xaar Ousmane moo fi nekk di lay rek dañ ma complot dañ ma def nangam woo bàyyi bay fee génne xaalis bu dul jeex yónni Kéwou Lowa fële yónni ñële fële ñee nekk seen campagne de propagande pour ndaw yi génn mën a jaxase mbir yi il est dans ça Ousmane Sonko dans ce tintamarre de casserole. Dans cette marche du 6, Ousmane Sonko ne vise que deux choses. Total sympathie bu mu amoon lay natt et je dis wallahi azim bu nekkee li may wax amul ñoom lañ génn ñu weddi ko c'est Habib Sy qui a appelé au fait Ousmane Sonko pour na ñëw seen conférence de presse Ousmane Sonko naru woon ñëw Ziguinchor fekk année bi jeexul c'est Habib Sy qui l'a appelé Habib ba mu ko wooyee ne ko ñun bu ñu waxee du am parce que xam nga ñoom Dakar la ñoo xam dañ leen màcc bu yàgg ba sànni leen ñu bëgg forcer waat nit ñi moo tax Sonko la ñuy jël wax la ko en dernière position ginnaaw ba moom fen ci veine yi la nekk maanaam fen ak manipulation ci veine yi la nekk vous l'avez entendu ci biir discours am mu ne comme te dañ leen woowoon ci casserole bu njëkk ba pour suñuy mbiru bopp kon ñoo ngi doon nangu ne ñoom seen mbiru bopp lañ woowoon Sénégalais yi ci daaw mbirum casserole yi c'était pas pour le combat de la démocratie c'était pas pour le combat de la justice c'était pour un combat personnel mais waxuma laaj nag actuellement nee nañ ñoom li ñu woon nit ñi mooy lan rapport Cour des comptes mais yow dañu war a tëggaale seen bopp casserole parce que dañu leen plainte yéen tamit Abdoulaye Wade gisee Habib Sy 1000 mètres carrés yi nga am nga yuuxu ñeneen donc mën na ma jàpp ne ñoom ñaar ñëpp woote woon procès Adji Sarr nee na procès la bëgg suba mais mbir dafa mel ni Ousmane Sonko bëggul dem procès ak ñi ànd ak moom yéen ñëpp dégg ngeen ñoom Mollah Morgun yéen ñëpp dégg ngeen ñoom Babacar Touré Kéwoulo yéen ñëpp dégg ngeen ñoom Akhenaton énormément d'argent a été sorti pourquoi dans le seul but
détourner l'opinion afin que maintenant procès bañ a am loolu mooy maanaam da ngeen sonal seen bopp ku leen wax ni nag clôturer moom mooy dossier dafa vide mooy maanaam kooku di leen wax soit xamul droit ou bien maanaam nu mu tudd sax xamul li nga xamante ni moom noonu la procédure pénale demee donc loolu laa bëggoon mu clair seen bopp tajal naa leen yàq bi nu mu fa demee nu muy demee donc mooy Ousmane Sonko mbii nday bi le principal concerné n'a pas convaincu les juges lors de l'information judiciaire. Information judiciaire, le mot il faut le comprendre juridiquement. L'information judiciaire est dans la procédure pénale. C'est-à-dire que le procureur peut demander au juge d'instruction d'ouvrir une information judiciaire. Durant cette information, maintenant, le juge peut appeler tous les témoins et il peut émettre toutes sortes de mandats. C'est-à-dire qu'il a toute l'autonomie. Il convoque des témoins, les enquêtes. Il poursuit aussi des témoins. Il peut poursuivre des témoins. Mais ce qui est sûr et certain, c'est que l'affaire Bunko Faté, c'est-à-dire moi Ousmane Sonko le topé viol, Ndeye Khady Ndiaye complicité de viol. Donc ñaar yooyu ci le juge Maham Diallo di enquête nekk fi di enquête nag ci ay dënd ay audio ay nangam sangam loolu yéen a ko jàpp mais wallaahi azim jéggu sax ci buntu tribunal bi parce que c'est irrecevable. Donc loolu laa bëggoon mu clair pour que tout le monde puisse comprendre. Je pense que leer na voilà. Donc boo xoolee nag coow li ci buntu teen bi gars yi amul baat la au fait ñi nga xam ne amul ñu mën a layee ñoo nekk di coow li Ndiaga waxoon na ko léegi mu leer te leer na ba noppi wallaay leer na ba noppi maanaam coow li si peggu teen bi gars yi amul baat la ñu amul dara lu tiir parce que xam nga bu pënd bi wuree dañuy xam ne ñi war fas ak ñi war mbaam mais am na ñoo xam ne waruñ dara dañ ne dund ci kaw air bi yaakaar nag war nañ dara bu pënd bi du wuri ñuy daal foofu lañ toll. Malheureusement nous sommes dans un pays où on ne sait pas faire la différence entre faire un clair discernement entre li may wax toujours l'information et la rumeur. La rumeur mooy leen Babacar Touré di wax au fait la rumeur est bu juge bi clôturer le dossier waxee ko waxin boo xam ne nag yéen da ngeen ciy dégg ni maanaam loolu dafa am c'est faux et archi faux. Bu ngeen xoolee dans leur manière de communiquer dañuy jël tout ce qui est bruit yi ñi koy émettre ñu jël seen influenceur jël seen i journaliste ak à leur cause jël seen i nangam sangam jël seen i mara sax am nañu ay mara yoo xam ñoom lañuy liggéey donc kenn ku ne nga wax ci mbir mi wala ñu def nangam wala donc maintenant bu ñu demee ba ci benn mbir yow sàcc am na ñu dañuy dem géndal yow nga ne clairement du ma joxe sama loxo kii ne la yow yaa sàcc nga am occasion ñu teg géndal gi kër gi ñëpp ku ñëw ne rek mën naa yor sama loxo ñu ne yow miñ jiiñ yoolal nga ne du ma yor ak dañ ma complot yow kay complot pour mu leer yoolal rek mooy test ADN bi tant que Sonko nangu koo def ce qui veut dire que ni il a quelque chose à se reprocher. Donc il faut que Sénégalais yëpp yeewu donc mbir mi loolu laa ci bëggoon wax. Deuxième bi sànq dama invité quelqu'un koo xam ne dugg na ci live mu wax je pense que ñu bëri nañ ma li mu wax leerul du ma ko mën woowaat mais juste damay indiwaat live boobu rek comme ça nit ñi mën koo gis lire ko donc voilà. Voilà, il y a quelqu'un qui rabat. Donc, voilà. Donc, si je peux l'appeler bon, tu peux m'appeler au 78. Je vais sur mon WhatsApp. Je vais WhatsApp finalement. Numéro de Charles Lamati. Mon numéro est 76 593 25 36. 76 593 25 36 elle a dit qu'elle a une contribution à faire donc voilà donc mën na ma woo foofu voilà mën na ma woo foofu voilà. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ma soeur, tu es en direct. Bonsoir.
Oui, Bah Diakhaté, je suis désolée de voilà duggee noonu ci waxtaan bi. Mais seulement il y a quelque chose qui est très important enfin dont je voulais parler. Wala xaaral ma jéem wax wolof bi baal leen ma nag. J'ai l'habitude d'utiliser beaucoup de mots en français. mais naa ko jéem wolofal sinon nga wolofal ma ko. Ba daa am loo xamante ni dama ko bëgg def. dama bëgg nga wax ci. c'est que Sonko bi mu ñëwee ba tey et c'est quelque chose qui a tendance loo xamante ni daal day gën di yokk toujours c'est que suñu mbokk Haalpulaar yi dañ leen di stigmatiser de trop dañuy xas ci réseaux sociaux yi dañuy saaga donc Neddo ko Bandum am na sànq sax benn vidéo bu ma la jotoon yónnee comment dire enfin boo xamante ni kenn moo ko def pour wax ni que le juge Maham Diallo il fait partie du complot parce que day soutenir Mamour Diallo qui est son Neddo. Ça ne veut rien dire parce que Neddo ça veut tout simplement dire nit. Je trouve ça dommage parce que au Sénégal ñun yëpp on est métissés plus ou moins. Donc, même si Haalpulaar là à 75%, j'ai 25% d'autres choses. Problème boobu quand même bëggoon naa ñu wax si parce que c'est complètement faux li muy wax. naan pël yi ñoo jël yëpp et cetera on nous traite de mendiants, on nous traite enfin je sais pas beaucoup de choses. Alors que moi aussi je prends juste l'exemple de ma famille. ñoom ñu bëri Sonko la ñuy soutenir il y a mon père, il y a les vieux et autres qui soutiennent les partis au pouvoir. Mais ça, c'est quelque chose qui nous fait mal au cœur parce que quoi qu'il en soit, Sénégal, nous sommes Sénégalais et Sénégalais, nous resterons. Mais depuis bi mu ñëwee, bon, déjà, il a créé le problème d'ethnicisme en Casamance. Maintenant, c'est les Haalpulaar. Donc, on ne peut pas dire parce que dès qu'on parle, on nous répond automatiquement avec le Neddo ko Bandum. Mais parce que Sénégal, le judo, il y a et on tient plus que tout à notre pays. Je veux dire, hein, n'est-ce pas? Oui. Donc, je sais pas comment tu vas l'expliquer puisqu'il y a un fasih al-lisan. Parce que tout à l'heure, il y a quelqu'un qui nous a insultés. Chaque jour, quand je suis le fil des commentaires, je vois les gens nous insulter. Et à un moment, bon, voilà, ça monte à la tête et on en a marre. Il n'y a pas de souci, am benn problème. maa ngi koy leeral léegi nga bëgg wax incha allah. waaw d'accord, ok. jërëjëf. Merci beaucoup. merci beaucoup. yàlla na yàlla fay. amiin ok merci. jërëjëf. au revoir. wa anta aydan. aywa macha allah. donc wax na lu am solo xam nga bu ñu demee ba ci juge Maham Diallo ne day jàppale Mamour Diallo loolu moom mooy ku dem ba voilà quand on veut accuser xawma lan tuer son nangam on l'accuse de rage je parle di parce que je parle de juge mais xam nga ku dem ba ñàkk lay dafa am benn waaye ndeysaan bu ñu fekk si tool muy sàcc waa ji ñëw fekk ko muy buddi salade bi def ci biir pañe bi waa ji ne ko waa sawaay bett ko nag ne ko sawaay yow yaa ngi sàcc sa mu ne ko du man de xam nga fa mu mën lay du man ñu ngi la bett ngay buddi salade bi def ci biir pañe bi waaye ne ko kon salade bi lan moo ko def ci pañe bi mu ne ko loolu moo ma jaaxal moo tax ma taxaw nii di ko xalaat loolu mooy ñàkk lay te loolu moo dal Ousmane Sonko le Neddo ko bandisme bi nga xam ne dañ koy wax le kii ne fu pogum le nit mooy mbokkam donc vocable la boo xamante ni les gens l'utilisent mais de la mauvaise manière, de la très mauvaise manière quand même. Mais je pense que ni juge Maham Diallo, Ousmane Sonko aura fini de traiter tout le monde bu ngeen xoolee Samba Sall lañ njëkkee woon parce que moo yoroon dossier bi yaa nga ko yàlla yërëm dem na sax ndey Samba Sall gaañu ñu ne fi di wax lu leen neex di jubilé. Donc voilà, aujourd'hui Maham Diallo yor na dossier bi ñun ñëpp ñu commencé durant toute l'enquête nag toute la procédure judiciaire et toute la procédure de l'information judiciaire mosu leen dégg ñu critiquer Maham Diallo mosu leen dégg ñu critiquer mais présentement comme que ñëw nañ ba ci cappaandaw gi lañ jéemoon yëpp rocceeku na waxoon naa leen ko seen alal bi dañ ko dépenser parce que une fi xuunaxaa dañ ko dépenser dañ leen duma ba pare da ngeen am gàcce maa ngi ko wax parce que dëgg maanaam dëgg moo amul
amul prix bu ñu ko war a mën a jaayee dëgg la tudd fen nag fen la tudd mais l'essentiel quoi qu'il en soit mooy que man dama jàpp ne Sénégal benn bopp la ku fi dugg na di ko jéem a xar ñaan dañ la jàpp ne yaay seytaane bi te Ousmane Sonko noonu la mel donc ñu comprendre rek ko noonu. En attendant maintenant je vais essayer d'entrer bi nga xamante moom mooy live bu sànq bi comme ça voilà donc je vais essayer d'entrer bi nga xamante ni sànq moom mooy ki ma invité woon comme ça ñu bëri mën ko comprendre parce que YouTube bi defe naa ni kii wuñu ko woon donc voilà donc après bon voilà donc je pense je vais l'amener jusqu'à la question de daal la il faut comprendre mooy waxee ba pare di ngeen comprendre. li mu wax. yaa ngi en direct ci live bi. waaw. dama lay bàyyi déjà bu fekkee mën nga présenté wu nga présenté wu. waaw damay présenté wu léegi ma nekk ci sujet bi rek après. waaw d'accord. aja bismillah yaa ngi lay déglu. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi def. waaw sant yàlla bu baax. man maay docteur Mbacke Dia. docteur Mbacke Dia. waaw man maay docteur Mbacke Dia. ñu liggéey ci ANACIM. ANACIM ngay liggéey. waaw ANACIM laay liggéeyee. nekk fa nag di gérer département boo xam ne dafa sensible. mooy man maay saytu yenn xeetu liggéeykat ñuy liggéey ci aviation. donc ma yor seen dossiers médicaux. nga saytu te dossiers yooyu ma yor kenn war ci am accès. du dul mal. kon yow sa liggéey mooy yow yaa yor dossier ñëpp ñi nga xam ni maanaam dossier santé ñëpp ñi nga xam dañuy liggéeyee ANACIM. déedéet. même ñu liggéeyu ANACIM mooy képp kuy liggéey ci aviation. képp kuy liggéey ci aviation mooy hôtesse yi. mooy pilote wax lañ hôtesse yi ci la bokk. pilote yi ci lañ bokk. même ñu nekk ci tour de contrôle bi man maay saytu seen dossier. ci ANACIM. voilà. donc mu mel dafa am problème boo xam dafa am fi nga xam ne fa ngay liggéeyee est-ce que mën nga ci ñëwoon nga leeral ñi nga xam ne ñooy dégg. waaw problème bi c'est simple. problème bi man dama nekk docteur. te docteur doo ko nekkee. da ngay dem ñoo tàgg si denc secret médical. te fi ma nekk loolu dafa am solo. mooy tey yow Baye Diakhaté wala Papa Omar. kenn warul accéder seen dossier médical. lu dul médecin. ma nekk si kuréel boobu mu toog sama directeur général woo ma d'une manière officieuse ci bureau nee ma man de dafa am ay dossiers yu mu lay laaj. ma ne ko dossiers yooyu mënoo si jot. ma ne ko mënoo si jot kenn mënoo si jot. fii si ànd. yan dossier la. mooy dossier yenn pilote même pilote yu président yi ñuy dawalee président si lañ bokk. léegi à partir de là nag ma am inquiétude. mooy da ngay gis kenn du la laajee loo xam ne mu ngi koy xamoo lu mu koy doyee. te mu nekk des données personnelles loo xam ne ëllëg mën na indi problème. da ngay tiit bu ma tiitee ci laa dem ci sama chef ma wax ko. sama chef nee ma nga bu ko jox. finalement mu jaar sama chef yónnee ma dossier benn kayit nee ma il faut nga jox la sous week-end bu ma jotee kayit bi ma dem ordre des médecins ñoom tamit ordre des médecins mooy kuréelu médecin yi président bi nee ma bu ko jox. ko dem ma bind ko mais du ma la ko jox. après ñu dox ñëw ba tey mu ñëw indi ma nee ma j'ai fait une faute lourde. par manquement à mes obligations professionnelles. waaw baax na waaye man comme arrêté naa woon te ba ñu ma ciy dàq sama liggéey. arrêté naa woon moo la arrêté parce que ku ñëw di la laaj personnel président te xamoo lu mu koy doyee. dossier yi mu la laaj da ci am dossier médicaux yoo xam ne ay pilote président de la République lañu. pilote président. maintenant kan mooy directeur général kan mooy directeur général bu ANACIM. waaw. allo ma ne kan mooy directeur général bu ANACIM. mooy ci liggéey. ci liggéey. waaw mooy directeur général bi. waaw.
ok donc mu jaar seen tur ma ne ko nag loolu mënoo nekk moom te même sama chef bu ma ko laajee dama ne ko yow doo ma ko laajee sax loolu saaga la parce que ñun kenn duñu laaj loolu kenn du laaj médecin dossier nit inquiétude yooyu nag ma waxoon ma alerté naa woon nag yenn ba directeur général de la police déglu na ma ko yàgg ma alerté parce que dama amoon inquiétude parce que ñëwoon di doole président ngay laaj ay dossier donc day day wax mais man waa ji dafa mel ni ki ngay wax dama ko gis ci ay parti politique mu mel ni ku bokk ci parti politique. waaw am na ñu koy dugal mais xam nga man tamit du ma nekkee à ce niveau de responsabilité am na yoo xam ne analyse boobu du ma ko mën si mën dugg. am na ñu koy dugal. man dinaa ko leeral. ñu laaj ko leeral. ok allo. allo waaw. donc man li ma la bëgg wax mooy c'est-à-dire que lépp li nga xam ni ay firnde la ci mbir mi nga gàddal ko sa bopp parce que bëgguma sax nga sori ci parce que li nga nekk di wax ni mbir na moo xam ni ana nit ak laaj dossier médical li nga xam ne ñooy dawalal le président de la République loolu dafa doy waar donc maintenant moo taxoon ma ne dinaa la dugal parce que du ma ci sori dama la bëggoon dugal nga wax ak internautes yi ñu comprendre pour que yenn autorités yi tamit mën koo dégg mën a comprendre mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. waaw ñu bàyyi xel. mu mel ni yow instant bi moom la notifié ne dàq na la. waaw. ci lan la teg ne dàq na la moom. dàq bi sax amul problème mais sama problème mooy inquiétude parce que président de la république ngay laaj ay dossier donc sécurité président la ma laaj. moo tax mu nekk inquiétude si man. ok mais du dàq bi parce que man médecin la profession libérale la. yàlla may na la may amul problème loolu naa ko xeex parce que principe la. parce que dina ko xeex. naa ko xeex nag parce que loolu moom du yoon. mais avertir nga l'ordre des médecins ñi ñu protégé Alfousseyni Gaye ñoom it ñu génn protégé la. avertir naa leen. avertir naa leen ñoom jël nañu dossier bi en main. xam naa li ñu si war a def dañ ko si def. incha allah waaye daal man j'ai alerté. alerté la def parce que tamit je suis un républicain. président yi ku ñu nekk dossier ñuy dawal président avion pour que ñëw dama ko laaj damay posé wu ay questions. mais nag posé wu naa ay questions de je reste à l'appréciation ku bëgg rek mu def aussi des autorités ñu xam que man daal arrêté na. waaw ñun naa ni ñëw. merci. parce que demain lépp mun na xew. waaw lépp mun na xew. waaye daal dossier yooyu nag comme tey maa ngi nii dossier yooyu ñoom nañu xam ne dossier yooyu mu ngi si mbedd bi léegi. mu ngi foo xam ne c'est pas sécurité nekkatu moom. est-ce que yow ba ngay jugee sa bureau di dem est-ce que sécuriser nga dossier surtout les pilotes du président de la République. ah oui j'ai sécurisé. et tu as avec l'autorité de la hiérarchie. voilà l'autorité. voilà. kontaan naa trop. allo. jërëjëf waaw maa la. prends soin de toi et prends bien soin de ta sécurité nag. d'accord incha allah. jërëjëf. kon mbokk yi ñoo ko dégg. bon sans commande. voilà donc docteur Mbacké Dia le tudd il a été très clair il a cité le nom de son directeur général Sidi Gueye man nag du ma wax ni moo def lii du ma wax ni moo def laa dañ ma woo wax ma ne ko du ma ci wax dugal ko directement ci live pour nit ñi mën koo dégg Sénégalais yi mën koo xam mais li ma xam ba xam ba mën koo wax mooy que da ci am benn booy boo xam ni Souleymane Gueye la tudd waxuma it ni dafa takk ci lii wala dafa takk ci laa mais en tout cas li ma xam ba xam mooy ku jege Sidi Gueye boobu la te il est de Pastef te kii fu muy dem da koy yóbbaale partout moo tax ma ni yéem na ma keroog Birame Souleye Diop ba muy wax ci dossier lu mu tudd sax affaire aérien tribunal muy indi ay wax yoo xamante ni da lay yéem yow fan la jëlee fekk wax yi ça pose problème mais li ma mën a wax ba wax ko mooy
comment dirais-je gis nga kii ma leen defal nii ma leen koy wax da ngeen gis ko kii ma leen defal nii encadré bi nii bu ngeen xoolee fii lan lañ bind parce que booy moo nekk nii c'est le bras droit du DG de l'ANACIM pas bras droit mais fu muy dem day ànd ak moom fu muy dem rek moom lay àndal maintenant beneen bi mooy c'est-à-dire que bon voilà xaaral ma ñëw j'amène directement les voilà souvent les téléphones là comme dañuy mel ni ñu ma singali quoi ces téléphones là voilà donc fii it salon Dubaï la woon gis ngeen bii salon Dubaï la woon gis ngeen ko nii salon Dubaï la moom ak DG bi ñoo àndaat fii moom laa leen gànnaaw nii moom moo nekk encerclé bu bleu bi nii gis ngeen ko nii délégation DG bi waxuma nag ndax dañoo def nangam wala defuñu nangam accusé wu ma kenn yàquma kenn nit mais en tout cas Mbacké Dia li mu wax dégg ngeen on lui a demandé les documents yi nga xamante ni ci wàllu santé la documents dossiers médicaux ay personnels de l'aviation mais ñi ma ci indi si biir ñi ñu ko laaj dafa am les pilotes de son excellence je ne cherche pas à creuser nag lan moo ko waral mais tey na xel te ñun nag Macky Sall nag dañ koo bëgg li ma wax nii nag def ko ci ni ko ñëpp déggandoo ñu xam ñi jàkkaarloo il n'hésite pas yàlla ma tiim xam na ko il n'hésite pas lu leen neex la ñuy def pour fii que seen waa bi ñu am seen projet bi ñu am parce que amuñu programme ni ma nit ñi wax Ousmane Sonko au fait ba mu ñëwee ba léegi la leen wax comme programme casserole de dégg naa tëggum casserole nañ jox jëm palais mortel combat le mot n'est pas de trop à part ça du man ak man la ci mbirum yàqataan mais ma jàpp ne waa Ziguinchor yi may dégg war nañ mën xam mairie ba lu mu fa def ak lu mu fa deful gis naa bëgg dem gaa wane douche yi ku mënta defar ay douche ba mu set daa mel ni ngay ñëw labat jigéen boo xam ne mënta toog boo ko takkee yóbbu sa kër lu ma def yow la xam nga ndax am na jigéen bu mën a toggam déet bu mënul toggam déet mais jigéen bu mënta togg mënta raxas douche mënta fóot mënta paase ku ko jël yëpp sa kër bu ëllëgee si biir loola fa dal yow la parce que nag da ngeen jël koo xamante ni douche sax mënu koo defar mbalit mu ne Ziguinchor ni la koy rombeeg vélo di dawal vélo di challenge ak Adji Sarr ñu déete waaye 31 décembre nga xam da koy fàttali boobu mu dem ñaari yoon dem ñëwaat demaat mooy tëgg leen ba mu riir parce que nag souvenir la suite remember 31 décembre du conseil casserole de déedéet remembering la remembering in the heat of the night of Sweet Beauty donc loolu dafa rawee donc maintenant dégg ngeen ko yéen ñëpp ma sant leen bu baax a baax gërëm leen bu baax a baax réew nag moom ci gërëm son excellence le président Macky Sall réew ay tournée économique moo ko yor réew ay tournée économique moo ko yor réew prouvel moo ko yor pose première pierre moo ko yor dama demoon léegi seet sam benn classe fii ci Tambacounda may waxtaan ak moom billaahi wal kitaabi mi ngi may dégg amaana ci laay ba may dem këram dama réer wa rabbil kaabati musharraf pourtant ak maa xam Gurel Diadji xam 15 ans bu xam abattoir xam CNP ak maa xam mais ba ma dafa yàgg mais ma ñëw ma jël benn tali bu nekk beneen yoon ki may dawal ñu ànd muy dawal maa ngi koy wax mu ne ma non fii ma ne ko non fii lañ doon jaar pour dem 4e bataillon moo woo ko téléphone mu ne ma non classe da ngaa réer de loolu fii Macky Sall moo fi jaar
tali yi léegi Tamba man dama yéemu ak bu teg tali yi ñoom jaar di daw di entraînement foofu di daw ay kilomètres yooyu ak wéet ak wuute. am na ñoo xam ne ñu ngi may déglu nekkoon fii Tambacounda ak moo wuute ak bi ñuy dem Bakel nga xam ne boo wàccee da ngay xool sa morom mu xool la nga ree mu ree ndax da ngeen di xonk cuur kii dugg pare mais foo jaar na boy yàlla tali bi neex gars yi daw nu mu leen neexee même ñoom ñi les bagnards là cartouchard tocard salopard yi ñi ils prendront par force la route dans des cars ou bien ñoo xam ñu koy jaaree mais ci kaw tali Macky Sall yi ngeen di jaar kon ku ci jaar rek na nga jàppale yaa ngi daw ci kaw tali émergence ci kaw la Senghor defoon yeggul la Abdou Diouf deful woon yeggul la Abdoulaye deful woon yeggul président Macky Sall yi yeggale na ko ci ngeen di jaar ngeen gërëm ko ngeen ñàkk ko gërëm ñi ngi ko defal ñi ngi koy sant di ko gërëm. Tambacounda bi ma nekk nii ñëpp a ngi sant président Macky Sall di ko gërëm dafay fekkoon juróom fukki poste de santé ak juróom mu yóbbu ko ba téeméeri du topp ñooñu ñu ngi koy gërëm ñooñu new ñu tëgg ay casserole. Le monde, le Sénégal ne s'arrête pas à Dakar bu la neexee nañ dëgg parce que c'est sociologie capital yi nga xam ne capital yu mag lan pour ñu comprendre lan mooy les défis de développement du yomb parce que dafa bëri ay boy yoo xam ni ils sont peut-être nés se croyant bourgeois mais nag dañu leen baax na may wax da ci bëri ay boy yoo xam ni de la naissance c'est-à-dire du berceau jusqu'à l'amphithéâtre ils n'ont jamais su li nga xamante ni moom mooy le monde ñàkk da ngay judd am 3 ans ñu yóbbu la jardin nga dem war a dugg ñu yóbbu la public oto lay yóbbu oto lay indi nga jugee nu mu tudd sax privé du moins nga jugee élémentaire dem li nga xam moom mooy moyen secondaire oto lay yóbbu oto lay indi ñu lay fayal nga jógee fa dem fi nga xamante ni moom mooy enseignement nu mu tudd sax comment dirais-je supérieur maanaam doo xam lan mooy coono nga dem ba def loolu yëpp ba pare nag nga ñëw tu te confrontes à la dure réalité mooy actuellement yaay ñefe pour génn sa bopp nga ñëw fekk koo xamante ni mi ngi toog jàkkaarloog yow bañul UCG bañul ay 3FPT bañul feera bale mbedd mi bañul dara parce que tout simplement li ñuy def gëm na ni moo ko ciy génne yow na dañ la yar ci lépp providence la da ngay toog lépp fekk la fi nga toog ñaar nit yooyu mën noo bokk moo tax boo xoolee la sociologie dans le monde urbain est un peu différent de la sociologie dans le monde rural moo tax boo xoolee la quasi-totalité ñi nga xamante ni ñu ngi sont dans l'administration ñu bëri ci ñoom dem gëm concours dem ñaq ñefe dem jàngi nekk concours yàlla ma tiim xam na ni ñu bëri ñoo ne ci administration bi c'est différent maintenant ak booy yi nga xam ni fii saa xawma lan est-ce qu'on parle da ngay judd di nekk sa gàllayaa bi bu samedi nga dem soirée yor ay 200 000 francs sa poche yàq ko mu jeex nga dem ba paa bi newutu fi amaana mère bi newutu fi wala nga dem ba jékki-jékki la newoon newutu nga ñëw tak di tic au tac accidentellement ce que les psychologues appellent tey jii ce qui amène la pédagogie différenciée sax même dans les classes parce que les classes sont d'habitude hétérogènes elles sont jamais homogènes. Il y a des enfants yoo xam ne école continuité la ci ñoom dañuy làkkee français kër gi dañuy làkkee français école bi il y a des enfants yoo xam ne école rupture la ci ñoom ñaar ni ñuy jàngee bokkul parce que kii doon làkk français këram amul problème mu dégg peut-être mën na am problème mu bind mais amul problème mu dégg ki nga xam dafa bàyyeekoo ci dàtt gi ñëw directement ci classe bi kooku day am rupture école rupture la ci moom diggante la mu doon làkk kër gi ak li mu gis fii ci école bi donc loolu la société bi mel. bu ñëwee ba ñëwee ba société bi nag ki nga xam dafa doon am problème pour dugg école dégg français bu ñëwee ba société bi kooku du am problème pour góorgóorlu moo tax boo xoolee ñu jógee ci réew bi ci biir jógee ay Bawol ak Siira gi demee noonu bu ñëwee Dakar boo xoolee ci wàllu socialement parlant ñooy njëkk tekki fuuf que booy yi fi nekk di jaay affaire nan di affaire booy taxaw pourquoi parce que dañuy nangu def loo xamante ni ñii duñ ko nangoo def
mais nous croyons que le président bee ko war a def lépp non le villageois d'habitude il se lève le matin jël ileeram jël giwam gëm yàlla dem toobo ku tooboo pare ji maintenant bu jiwee xaar yàlla roose mu nekk di ñaq mais yow jiwoo roosewoo xëyoo gontuwoo da ngay xëy paa bi jox la ndékki nga xëy mère bi jox la ndékki jox la ndékki nga gontu jox la nga añ ba suur ñu dem jëndal la xaal karal la xaal bi jox la ataaya nga ataaya bu guddi jotee ñu jox la nga dem jëndi sandwich reer ba suur gis paa bi mu jox la benn 300 000 nga def sa poche dem soirée nga jékki-jékki loolu fa newatu fa nga jàkkaarloo mel nguur ñooñu ñooy tëgg kasarol yi ñi ngeen gis fi ñooñu ñooy tëgg kasarol yi ak ñi nga xam ni c'est la gauche politique gauche boo xam ne ñoom yàlla ma tiim xam ne dañoo nekk ci àdduna bi politique comme ça mën na koo doon mel nag nguur état bu ñëw ni contre la taxawee ne mu am société civile boo xam ne seeni dóor lañu yor ils n'ont rien d'une société civile ñooñu ay intérêt la ñu am seen intérêt bu intérêt réew mi mu am nag am ci ay xeetu rappeurs yoo xam ni maanaam rappé par le rap y a des rappeurs yoo xam ne rappé par le rap ñu may gis ay Mollah Morgun ak yooyu nga xam ne fenta toolu neex xalaat toolu neex bind bi booy ñoo fi nekk ay ñoom booy koopa ñoo fi nekk ak ñoom 10 000 problème ñoom Ngaaka Blindé ñoo fi nekk ay ñoom booy Red Black ñoo fi nekk booy yooyu ñoo fi nekk dàq leen rap fuuf gën leen nit underground bi di dóor muy naay yéen maanaam da see bëri ay gars yoo ay nit dof yow nga nekk ci parti politique di rabal Ousmane Sonko dem di ko tëggal concert ngay tere ko dem ci Macky Sall yow yaay kan kon a fata yow ki nga àndal violeur la intercontinental nga xam ne violeur la nga ànd ak moom ñii gis ne Macky Sall comme li Riif wax sànq li mu wax sànq dafa am solo Riif xaama tegal leen ko Riif li mu wax am solo dama ko fan sax booy bi yaa été pertinent percutant président Macky Sall bu seen moom billaahi dinañ ko yéene lu bon rek billaahi ku ci xëy ñii ay 28 millions ñoom yàlla xam na ko topp leen rek Khalifa Sall ceebul dugub dañoo bon bëgguñu kenn ku dem ñu ne la waroo dem loolu mooy lan soof ngeen trop dem leen Riifu bii koy wax. Pape Sidi su ma bañee sori tuuti je te dis Macky bi ma gis ak Macky bi ma gaa yi doon wax filon bu baax Macky Sall bi ma gis man pale ak Macky bi ma gaa yi doon wax 9 Macky la. 9 Macky. du ñaar ne 9 Macky yu différent la barki Maulana Cheikh Ibrahima Niass Macky joxuma 1000 francs ma téye joxuma 100 francs tudd naa ba toll nii sama papa ma yor ak sama yaay xamuma Macky. yéen góorgóorlu Macky Sall bi ma gis lan nga gis ma bu yaru dal accueillant souriant nga dëgg ngay wax mu mais pas si ban président mooy nangu ñu wax la ñu war la jox parole booy bu ndaw këf mi ko. Macky Sall rek ko def Abdou Diouf xam. loolu ku ma ko def du ma la tëj ci kaso bi dama lay sànni si océan bi. mais Macky Sall dafa am dalu toog déglu ma comme ni may waxee nii xam nga man gars yu bëri dañuy foog réew la du réew nii yow xam nga man je suis comme ça parce que su may wax damay gëdd ndax dama dër donc Macky dafa ma déglu may waxee ak moom terme bii palais mu ne tekk toog si ginnaaw yëpp ay généraux la mu ne tekk toog koo xamante ni c'est le chef de la constitution le chef suprême des forces armées nga toog ak moom wax ko si ay nitam yoo xam ne Macky li ma ko njëkk a wax mooy man la Riif artiste rappeur activiste si Kaolack quoi ne ko man maa daanaloon Mariama Sarr bi nga tegoon Kaolack waxuma Mariama Sarr Kaolack de Mariama Sarr bi nga tegoon Kaolack wala déggoo ma Macky ne nii di ma déglu ma xóotal argumenté tijji yaatal wax ci suñu autorité yi Kaolack am na ñoo xamante ni c'est que ñu teraanga man ak ñoom te wax naa Macky ne ko ay jàmbar lañ Macky ne nii di ma déglu ma xóotal argumenté tijji yaatal wax ci suñu autorité yi Kaolack am na ñoo xamante ni c'est que ñu teraanga man ak ñoom te wax naa Macky ne ko ay jàmbar lañ parce que Cheikh Ibrahim donc leneen jàngoro Kaolack yëpp ma wax ko Macky Sall parce que loolu moo nekkoon sama droit mais bi may génn pale wallahi dama rus parce que image bi ma amoon si président bi ak ni ko gars yi doon diaboliser bi xam nga man bi may dugg pale sax damaa takki nombo damaa ragal ne bu ma gisee daf may warax damaa takk lépp lu ma amoon si nombo dama ko takk si man gaynde laay gisi si man benn vampire laay gisi mu lekk ma lu oyof la sol ñëw toog waxtaan ak ñun librement mbalagante diggante yi xaw ma mbalagante Tafa bu daabaren si wat du cœur ba Tafa di ko malag negul non léegi nekkatu. ñu ne comme rapkat yi ay daabaren
ay rapajo ñu ne rapkat yi mais ay nit dof yow loo fi rap dara mais loolu da nga ma si war a woo. gis nga donc dafa am solo Macky Sall koo xamul rek mooy ku toogul ak moom son excellence le président Macky Sall nit ku oyof ku ouvert ku généreux quelqu'un qui écoute yàlla mëttim xam na scientifique la c'est-à-dire quand tu parles il t'écoute quand tu parles il t'écoute moom la lii fu wax il écoute très bien il analyse li mu war a def mu def il n'est pas quelqu'un koo xam ne xoolal rek ay amul kenn koo xam ne ñu dicte lu ñu war a def tey loolu la wax de Ousmane Sonko kenn du dicte lu ñu war a def et lui il dicte aux gens bàyyi leen attaques yi dangam sax kon man maa leen dicte lu ñu war a def mais yéen kenn du ma wax lu ma war a def donc rab bi daal defe naa ni dañ leen war a dimbali ñenn nit dof dañ leen war a dimbali parce que nit ku baax nit dof mooy man wax nit dof man nit wér laay wax dégg naa keroog dem nga Sénégal 7 di ma ko waxal mais xam nga man j'ai pas l'habitude de répondre à des chiots j'ai pas l'habitude de répondre à des chiots même Tounkara dégg naa ko muy wax j'ai pas l'habitude de répondre à des chiots man benn ak daa am Ousmane Sonko lu tudd yàlla ma tiim xam na ko amaan na xeet nga ma ci combat bi de mais yàlla ma tiim xam na ne bu dee fekk yàlla bi mooy bakket bii Sonko buubu golo sax du ko doon ci réew bañ koy takk ci ay garab kon day yomb sax buubu golo laa wax Sonko du ko doon parce que day def sax grimace ngay ree buubu golo sax du ko doon yàlla ma tiim xam na ko donc noppal leen seen bopp amul lu ngeen may wax ci wax bu gën a ñaaw ci wax yi bu ma déranger tal fatal ay nii j'ai un moral d'acier ku ma xam ne j'ai un moral d'acier wa rabbil kaabatil musharrafa dara démoralisé wu ma tous wóor na billaahi wa kitaab combat bi wax leen lu leen neex ça me laisse au pôle nord parce que su ma teg sama bët war ko combat pour le salut de ce pays yàlla mu tiim xam ne du seen wax bu ñaaw du seen saaga du seen menace ba may tax a arrière fi leen toog mun ngeen wax lu leen neex nag benn nit laay wax Sénégal mooy ki benn xale yi 21 ans tudd ay unsayeenam les deux boules gamba mun ngeen wax lu leen neex mais seen leader yàllaa dogal ni day dem jàkkaarloo xale yi 21 ans seen leader moo fi dem di porter plainte xale yi 21 ans ak 20 ans Ahmed Sidi Mbaye ak Adji Sarr futur président de la République du Sénégal l'histoire retiendra que le futur président de la République du Sénégal a porté plainte contre 2 jeunes enfants à qui il accuse des faits de complot ñu complot la ak yàlla ñaari xale yu ndaw kon yow bu ñu toogee ba Russie jàkkaarloog yow ay France jàkkaarloog yow ay États-Unis jàkkaarloog yow mbaa doo dem laaxira suñu réew mi ngay saaxee kon quelqu'un qui est incapable de sortir de l'ornière causée par deux jeunes est-ce qu'il est capable de contenir les assauts des superpuissances et des espions kooku am capable dara un leader politique qui est incapable de retenir ses pulsions sexuelles ses désirs mondains est incapable de diriger ce pays leader day am retenue mais un leader politique qui n'hésite pas de mentir n'hésite pas massa thérapeutique il vous avait dit ça thérapeutique le juge a su que ni kii li mu doon wax ay fen la y a jamais eu de massage thérapeutique au Sweet Beauté de massage de prostitution oui par rapport à li ñu fa décrire que dans l'histoire politique du Sénégal l'on retiendra qu'il y a un seul leader politique qui a été au procès pour des affaires de mœurs affaires mondaines trop bas accusé du trop bas il va accuser le très haut mais du sorti et pourtant tey dans sa plainte il a omis de nous dire que daa bu muy wax ci conférence de presse am dafa waxoon ni bureau Félix Antoine Diome lañ bindee plainte bi Dior Diagne il avait cité ay Serigne Bassirou Gueye
il avait cité beaucoup de monde. Il a fini sa liste avec 3 personnes. Quelqu'un qui a une haine incompréhensible, le deuxième Mamour Diallo. Ak ñaari xalé, 2 gamins, 2 bambins sax la wax. Donc Ousmane Sonko di nga dem ci procès Adji Sarr bu nuppi jàkkaarloog une bambine de 21 ans mu lay wax là où se situent les anomalies de tes boules d'Alma. L'anomalie bi nga xam da nga ko am nga jàkkaarloo boo ci pare avec ta plainte tu risques d'aller encore face à deux bambins ou des affaires de complot liées à des affaires de mœurs. Kon ñu la ngay bàyyi. C'est-à-dire que un futur président de la République qui devant la cour ay xale yu ndaw lay jàkkaarlool parce que tout simplement ñi nga doon fréquenter mais lu katu jaan jaana koy rey. Quand on fréquente des bambins, mais là moo la yóbbu ci yoon des bambins mag bu ci fréquenté mag boo ci rëqee maga la yóbbu tribunal bu fekkoon ne Ousmane da nga ko ameel ay maga la yóbbu tribunal mais ay xale yu ndaw la ko seqal ndaw ñu lay lim seen tudd ay Kiya ay Fifi ay Fina ay Nene Gale ak Ousmane Sonko mu sell futur soi-disant président de la République du Sénégal comme ban président lay doon de la toundra oui parce que golo la c'est un leader politique c'est un chimpanzé xam nga golo moom bëggee def yenn yi ci àll bi la koy def du xalaat donc li ma yoo bëggoon naa lañ ko taataaral ci plaintam boobu daal mu ngi mel ni sama plainte bi ngay fi déggoon rek